kon yaane bare ku man sa morom da koy door bare mbokk Daara Jolof jóg leen seen xew ñëw na jóg leen bis baa ngi nii mu di semaine culturelle boo xamante ne ni Jolof sunu culture cosaan ba la fa woon démb la fa mag ña bàyyi woon ak la fay tey jii moo waral Basiru jóg moom Basiru Ka cey Basiru bëgg lu baax rek moo tax mu ne bu àjjuma 25 mars ña nga jëm foyer des jeunes foofa nag dañuy war a waxtaane culture ci Daara Jolof la fa woon démb la fa mag ña bàyyi woon ak li nga xamante ni moom la xale yi war a topp mu ne samedi 26 mu am casting film ak film Jolof cosaanam démbam lépp ñu war ko waxtaane ma ngay amee stade Basiru Sidi Ndiaye dimanche ñu ne làmb Xaadim Ndiaye ak Liiru Jaan xanaa kii kay Basiru bëgg da Daara Jolof Linguère tund bu yëpp ñu xam ne nag cosaan feeñ na ñu xam ne it doom jóg na mu doon drapeau kan xanaa maire ba Ousseynou Ndiaye waaye it Lajar bu Thiès dina fa bëre ak njaat lak drapeau kan la ñu ne Alaaji Demba Gaye Daado Sow moom lañ tudde bii combat waaye nag beneen combat ngi Gris Bordeaux Jolof énergie war a daje ak sox bu écurie Seras drapeau Agnambeng. jërëjëf El Hadj Bekay waaye nag am na combat préliminaire bu am solo diggante Beki Flèche ak Bébé Gas di drapeau Mboye Idika waaye nag diggante Brichli bu écurie Soumbédioune ak Rhone bu écurie Lansar di drapeau Ndeye Soukayna Ndiaye mani combat yu am solo combat yu neex donc le rendez-vous le 27 entrée 1000 francs pour tour 500 francs stade Bassirou Sidi Ndiaye un rendez-vous de la culture mani le 27 dana xumb. waaye mbokk yi bis bi daa rëy moo waral ñu ne ministre de la culture Madick Ndiaye day teew Aly Ngouille Ndiaye seen doom day teew ak kan ñu ne maître Amadou Ka PCA bu port nekk président conseil départemental bu Linguère Momar Ndiaye maire Daara Moussa Touré cinéaste Ougues Diaz mi jiite mi Ferso dina teew Amadou Alika dina teew Bassirou Ndiaye mooy chef de cabinet bu ministre des mines Aly Ngouille Ndiaye Sadibou Ba mi ngi bokk ci kuréel gi nga xamante ñoom ñoo yor mouvement vigilance dina teew Mbisaan Jadel day teew moom it responsable politique Tabaramar premier adjoint au maire day teew député Mbengelam dina ñëw Pape Sara Ndiaye yor commission culturelle dina ñëw ak Ndioba Ndiaye di responsable politique mbokk yi daal Jolof a xewle mbokk yi na ñëpp jóg kenn des xale mag ak ndaw nanu waajal ñetti fan yaa ngi noonu ajjuma 25 la samedi 26 ak dimanche 27 mu doon nag loo xamante ni danoo bëgg ñëpp ñëw mu doon culture làmb feeñ xam ngeen ni bu njëkkatee Xaadim Ndiaye ak Liiru Jaan Ndakaaru doon ko xëccoo Basiru jël ko ni dama koy indil samay mbokk kon daal mbokk yi 2STV dina def na mu defoon daaw ñëwaat filmer dëkk ba won waa dëkk ba lan mooy Linguère lan mooy Daara Jolof. Jolof sunu culture ànd ak ay partenaires yu am solo lu ci mel ni ministère de la culture et de la communication direction des arts direction de la cinématographie waaye nag ñu ànd seek 2STV Sen TV Jolof Actu Adit Ferlo FM Daara FM waaye ñu ànd seek ba tey centre culturel bu Louga restaurant Noflaay 3e daarajolof.com di ay partenaires yoo xam ne ñoo ànd ak Jolof sunu culture un rendez-vous de la culture mani xam ngeen ne culture mani moo njëkk te mooy mucc ciy mbokki ciy Basiru ak culture